Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV. nag studio spécial mbedd mi tamit manuma cee dëkk nag dëkk ci mbedd mi rek di live tubaab bi di ma romb di ma kokkali ah di buddi samay coq war naa studio nag studio di fa live fee gars yi bu ma kenn ñaan njekk tey bu ma kenn ñaan njekk nag lu leer naa leen wax yéen a ngi may dégg voilà boo juróon doom mu nekk Sénégal di galeeru Sidi Diop yóbbu ko Europe mu jaare fa daw doo ko wax li nga wax kon doo ko wax waaw li nga wax kon doo ko wax waaw ku jur day yërëm xoola kii naan yamba lay jaay man su ma neexee jaay yamba su ma neexee jaay dorog su ma neexee katt caga su ma neexee man ma def lu ma neex voilà bàyyi leen seen jikko yi ngeen mel waaw auto police yaa ngi noonu di romb su ma doon jaay yamba fii lañ may fekk téema man du ma jaaykatu yamba waaw man du xaw ma def lu bon liggéey laa xam ñàkk tedd laa jëriñoo barki Serigne Babacar Sy Malick taalibe Cheikh laa Bakar ak Daraman laa wóolu aram loo kuma caam laa doy loo mais dama ne leen gars yi kaa bi nag mu may doog a saf ndax nday faatu daf maa woo ci guerre nday faatu doom ji moo ma attaqué suba du tax kaa bi jeex ginnaaw suba du tax kaa bi jeex Fatou Laobé yow fii ngay jaaree génn TikTok man maa lay génnee TikTok bi déggoo ma de da ngay jaay vulgaire ci mag ak danse ci mag man maa lay génnee TikTok bi TikToku Sénégal bi man maa la ciy génnee dootoo TikTok su ma la ko waxatee rek nag ma gëm su ma la ko waxee rek nag ma gëm dootoo defati TikTok waaw TikTok moom pare nga ci na la leer rek ni pare nga ci TikTok du ma taalibe su ma nekkee taalibe ak nekkuma taalibe seen saram nday nekku ci yéen ñooñu su ma doonee taalibe ak su ma doonul taalibe saram nday newu ci. Fatou Laobé moom mi fi indi artiste bi daw ay at mu toog ba heure bii naan da koy wax mu toog ba heure bii naan day yàq deru kooku moom lu ngeen koy wax moom lu ngeen koy wax ah moom lu ngeen koy wax allo. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.